waaw góor Boucher. يقول بينه وبين السماء ذو لسانه الهدى دون الهوى لم يدل قلبه وما هوى ni ngeen ko waxee ba tey ñu ngi nii ci safar gi nga xamante ni sunu frère Boucher Ketchup moo ko wootee mu nekk tey première safaram fii nii ci Espoir fas yéene si xam waxtaan Boucher maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maa ngi lay siyaare bu baax. Boucher tey muy bésu safar nga am ay kàddu yoo xamante ni yëkkati woon nga ko mais d'abord fii ci People 221 nga ne woon ma bésu safar kenn du togg sama restaurant di ko jaay du ma jël ay géwël samay employé ñooy togg yi may togg ci restaurant bi di ko togg ci fast food bi moom laa togg safar bi tey dafa mel ni ma ñëw fekkaat loolu ma confirmé ko. waaw ñun du wax lu dul rek ñun Sëriñ Tuubaa rek la ñu gëm ginnaaw yàlla yor Sëriñ Tuubaa rek lañ yaakaar maanaam ñun jomb nañ ci weeru safar bi ci wax ñu dul def Sëriñ Tuubaa ñu dimbali ba lii tey lépp am ñu dimbalee ba lii lépp am rek weeram wu tedd wi nañ ci tànn benn bis boo xam ne dañu ciy bégal jaam yi def ci social berne ci saraxe ci jàppale ci doomu aadama yi ba màggal gi ñëw incha allah rabbi ñu jeexale waaye ñun jomb nañu nag ñun di wax loo xam ne waaw moo tax tey ñu tëj restaurant bi àdduna bépp ñuy woo fi mu ne nii pour añ waaye nee nañu ñëpp añ am tey jaayu ma añ ñu bëgg a añ da ngay ñëw fay añ mënuma laa nag libéré añ moom moo jox libéré nag libéré rek tey liggéey waaye nee naa ku bëgg añ rek ñëwal nga añ fii sékki añ bi may togg fii di ko jaay moom laay may tey waaw ndax ñi koy togg di ko jaay ñoo ko togg waaw parce que équipe bi yëpp équipe bi ñoo ñëwaat di togg añ yi pour nit ñi jàmm yàlla yi xewlu ci weeru safar bu tedd gi ñu tànn ci weer wi tey ñu tànn ci bis bi di la 12 di lundi altine ñu war cee safar Xaadimu Rasuul sant ci Xaadimu Rasuul sant la yàlla Xaadimu Rasuul. mais dañu gis ne tey Dakar ku ne xam na ne surtout période bi ñu toll ku ne gis na li nga xam ne mooy par exemple lu jëm ci wàllu communication wàllu ay mbootaay wàllu ay mbabaay daanaka lu bari nañ ko fi xaw a lijjanti mais da nga ñëw ba xoolu Dakar samp fi tey lan la en fait lu may lii. waaw bëgg sëriñ bi rek. xam nga ne sama lii may def nii mbindeef du ko fi indi tey lii bu demoon ba 4 heures du matin nii mbindeef du ko fi ndax sant yàlla nag ak lu bay bokk nañu sant yàlla fi te xanaa nag autorité lu mu autorité xolam may ko gis ñuy sant yàlla mu àll koy déjët waaw loolu moom bokkul seen i programme ñuy sant yàlla moom bokkul seen i kii nu ñu koy waxee seen i article waaw article boobu moom génn ko du génn ci réew mi. mais ñu gis bés bi démb daanaka maa ngi fii ñu ko déggee ñu gis say nit ku ci mel ni Badara Gadiaga andi nag boo xam ne maar day taal Pape Diouf tey bés bi nan nga jàpp. bés bi ñëpp ci jàpp mooy mbokk taalibe yëpp ci jàpp Badara Gadiaga woo Matar Diop suba teeloo Lat Diop woo Pape Diouf woo Ismaïla Bass woo Birane woo ñëpp ci jàpp ndax man ñooñee samay xarit lañu ñooñu lépp lu may def rek dañ ciy dugal seen loxo buñ ci dugalul seen loxo dañ ciy dugal seen ñàkk buñ ci dugalul seen ñàkk dinañ ci dugal seen i jëmm buñ ci dugalul seen jëmm dinañ ci dugal seen i kàddu ñooñu mënuñoo dem bàyyi ma mënumaa dem baleen ñoom ñëpp ci jàpp bis bi ci murid yëpp la murid yëpp ci jàpp waaw tey lan la ñu mën a xaar ci bés ci côté spectacle ci côté jàngi xasida yi waaw mbumaayu ma rek mbumaayu ma dinañ jàng xasida yi sëñ mbumaayu mu seet mbiri dugg ci xol yi kuréel yi dugg ci xol yi ñu pare lekk ba suur naan ba màndi tasaaroo ma dara yi yëngu-yëngu xaasi bu daal woo naa ko incha allah dina ñëw yëngal tuuti rek xiin yi jolli ñu sant Serigne Touba. mais Baye Cheikh daf maa wor
léegi laa ko doon woo appel vidéo woor na tacos bi la namoon ñëw lekk ñaari tacos ne tir dem yoonam jéggal naa ko. donc bu ñu lay bàyyi nga dugg ci wàll li ñu ànd ak yow incha allah. donc gis ngeen li nga xamante ne mooy sabar gi donc am dama bëgg nga toppal ma poussé ñu xool am kaa toppal ma poussé am toppal ma poussé ñu xool gis nga équipe baa ngi nii poussé équipe baa ngi nii am xoolal yi am xoolal ndox yi et poussé may ma naan حكمه المولى على البرايا فقادهم بحق المزايا حركوا حبيبه تقريبا لم يولي قبله لبيبا قربه المولى الى الجبال لسدرة التي اليها انتهى قوته تبدو وبالبصر بساعة أهلما وهي الفتن قلبي لربي ولساني ويهدي وإن مدير المصطفى محمد خلق جواري وخلق قلبي بجاهي إليك دربا ربي خلق جواري وخلق قلبي بجاهي إليك دربا ربي حبيب الله تعالى ربا وبمحمد رسول الأرمان رضيت بالله تعالى وبمحمد رسول الأرمان بدع العين من بدع المصطفى بأن محمدا قد الزمان لا رسول سلام قلبي وقلبي إله ربي بمدحه الذي قد نزل صفات محمدا من عبد الله عليه خير صلوات الله صفات مولود ونقاباه هل عن كل ما يقول بينه وبين السماء دخول لسانه الهدى دون الهوى لم يدل قلبه وما هوى نبي إله مرحبا ليس قرآن لغيره من مدى ومن يرى حكمه المولى على البرايا فقادهم بحق المزايا حركوا حبيبه تقريبا لم يولي قبله لبيبا قربه المولى الى الجبال لسدرة التي اليها انتهى قوته تبدو وبالبصر بساعة أهلما وهي الفتن قلبي لربي ولسانه ويهدي وإن مدير المصطفى محمد خلق جواري وخلق قلبي بجاهه إليك دربا ربي خلق جواري وخلق قلبي بجاهه إليك دربا ربي حبيب الله تعالى ربا وبمحمد رسول الأرمان رضيت بالله تعالى ربا وبمحمد رسول الأرمان